auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala qaala rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyoo bi gën a sell, nuyoo jullit ak mbokkum jullitam. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. di nuyu waa daayira Fathul Badiihul Baaxi ci jëwriñu Sëriñ Xaadim Saar ak ñi mu feggoon ñëpp. ndigal li nag damaa beet te ki may laajat xaw ma ci dara wax dëgg yàlla mi soxna Jaar, waaye doy na ne muy waajuru Seexul Xaddim te dund boo xam si nii ci temps bu gàtt la ko dund. koo dégg dang naan maam soxna Jaara te fanweeri at ak ñett la dund. léegi fanweeri at ak ñett bu ko nit dundee nga koy wooye maam am na lu tax. kon jàpp naa ne ku jara roy la, ndax wax nañ ne ba mu dem kër daa laaj tab kaamil ñu jox ko biñ ko joxee dafa ubbi yem ci maa kaana muhammadin aba ahadin min rijaalikum walakin rasulullahi wa xaatimu nabi. nee na mu yëngal bopp bi mu daan ne war naa ci yàlla ne bu fekkoon ne ab yónent duutu du wàcc moo waat ne kon danaa fi indiwaat ab yónent, waaye waxi yàlla du faat. kon jàpp naa ne ku suñ koy wooteel kenn ku nekk war nga ànd ak pas-pas bu mat ci xam dëkk bi lan moo ko waral ak la ko fi tax a ñëw, ak soxna Jaara fi mu doon liggéeyee Maam Mor Anta Sali nam doon liggéeyee, ndax am na ñu fa fekkoon te daan nañ wax ne jamonoy tàngoor daan na jël ay ndox di ko seral ba mu sedd di ko jox nit ñi. bu fekkee jamono tàngoor sedd daan na nuggal am ndox di ko jox nit ñi ñu koy jëfandikoo ngir sedd bi. te jamono toll fu na foo xam ne tey wujj ak morom ja nit ñi jëflantee doonul lu baax. muy jàpp nañ ne feek defuñ la lu ñaaw génn nett ko seen xarit rek defuñ li war. te man amila saalihan fa li nafsi, lu waaye jëf sa bopp nga ko jëfal. boo defee lu baax sa bopp, boo defee lu bon sa bopp. na la wér na kenn ku nekk nag da nga wéet ak sa borom ba nga jàpp ne yow rek la suñ borom bindoo. ndax seen àddina bépp buñ faatu woon ci jenn saa ñu sangandoo leen ci jenn saa suulandoo leen, kenn ku nekk da nga wéet ak sa borom ba jàpp ne yow képp lay suñ borom bind. kon kenn ku nekk war naa góorgóorlu. bu fekkee jigéen référence soxna Jaara doy na sëkk. bu fekkee góor mën nañoo bañ a wax Sëriñ Tuubaa, waaye mën nañ ne Maam Seera Faal rek mu doy sëkk référence ci yow. ndax kenn ku nekk jàpp naa ne boo wéetee ci sam néeg xool sa bopp da nga xam yow yaay kan. man nag li ñuy wax man boo ma ñaanee ci Sëñ Fallu rek moom doon ko ne lu ma xamul sax danaa ji ma góorgóor, mais li may wax sax ku ko dégg xam ne maîtrise wu ma ko bu baax a baax. mais man ñaan ci Sëñ Tuubaa wala Sëñ Fallu ma ku ma ko def danaa wax. doon ko damay wax ba pare après ñu dem vaar ak yuy, waaye danaa wax. ñoo ñaan ci barki Sëñ Tuubaa mi nga xam ne amuñ lu mu dul moom. te ak soxna Jaara mi nga xam si moo ñu tax a buuse Tuubaa ba fii ak keneen feneen fu waaye mën a jóge lépp lu ci waay jëf yàlla na ko Sëriñ Tuubaa fay ci barki Cheikh Mamadou Faral mi nga xam se ni mooy lépp soxna Jaara. di wax ne ñu góorgóorlu. man
boo gisee may daayira bi li tax ma fonk ko daa bëri ndax dama ko wax suñ Xaadim Saar mi nee naa ko man dama leen di roy boo gisee sama daayira turandoo sëñ Fall sax ma def ko bax bala grâce yéen a tax ma def biñ may ñëwloo ay bulu si digis ma am na ko dëkk suñ koñ seeni séelé laa dem jëli ñëw ko ay bulu sile ngir la man damaa bëgg mag moo xam si nii day liggéeyal sëñ Tuubaa jamono ji ñu toll da ngay gis mag ñoo xam ne amuñ temps pour liggéeyal sëñ Tuubaa yaa ngi dégg te yéen dama ko waxati ko wax naa leen ko ba ma leen tuddee sama bisu turandoo si Fall sax ñëw naa ba ci yéen ne moo leen ko tuddee bëgg ngeen bëgg sëñ Tuubaa ak liggéey bu ngeen koy liggéeyal moo tax ma leen ko tuddee te fu ñu demee ci mu dajee am dajee fu ñu fa mën a dajee bu ngeen bàyyee xel ci seen biir laa toog di jàng ci yéen lu bëree bëri ngir la nit bu volontaire ci Sëñ Tuubaa rek man kooku rek laa mën a ñee mais du keneen man kenn mënumaa jaay dara barki Seexul Xadiim mënumaa gis lenn lu dul Sëñ Tuubaa képp man Sëñ Tuubaa moo ma jàggiroon menn mbër laa mooy moom ku dul moom yaa bëtëra jeex laa yem xaalewul ma yaa ngi dégg mais nag nit bu nekkee ci koñ di def lu baax boole koo xam si ni yow heure war naa fekk ngay yebal say doom ba pare yow ngay jël sa mbubb di dem daayira kooku danga cee war a am loo jàngi te man kuy def lu baax rek laay bàyyi xel kuy def leneen nag yaa lu waay def boppam waaye yéen seen bande man dama leen di roy bu lu bëree bëri damay dem ba suñu waa daara ñi may àndal sax suñu saa bu ngeen gisee damay jóge ci feneen ñëw di dugg si ci yéen ngir lan man damay jànge ci yéen lu bëree bëri te chaque jour may jël leçon ci yéen man nag bu ngeen demoon ba def loo xam si nii arrangé wu dama leen di bàyyi man faalewu ma kenn barki Seexul Xadiim wallahi lasi laa ilaha illa huwa su ma gisoon lu ma naqari ci yéen bàyyi leen ndax man ku man du do man suñu waa kër ñu ma dëkkal sax xam nañ sama jukko man kenn yóbbu man su ma gisee lu ma naqari ci dinaa la ko wax su ma gisee lu ma neex ci yow danaa ko wax du ma tiris mais jukko ji ngeen yor alhamdulilahi rabbil alamin nit ku baax day xool fi ñu teg tànkam xam fi mu wiisee war a faa yegg te ay mag bu ñu jiitoo yërëm gone yi mag ñi dañ respecté ma ndaw ñi dañ respecté mag ñi te wax dëgg yàlla am ngeen fu baax a baax bu waxoon da ngeen faa wiise man damay wax ne man sama bisab turandoo Sëñ Fall mbëroon ku ma ko tudd rek xamal ne su ma amee doom mën naa la koo tudd ndax ku ma doy doom ma ko tudd bëri nañu ma taxaloo du ma leen ko tudd kon su am yow bu ma leen ko tuddee am na lu tax ma deen ko def muy ak bàyyi xel kon sëñ Xaadim Saar mi nga xam se ni sama diggante moom sax léegi passé na foofu barki Seydina Muhammad man dem naa bay ñëw seen waxtaan ngeen di yëkkati diplôme yéen a ma ko jëkk a jox ci àddina sama njàng sax amee woo ma ko yéen a defar diplôme jox ma ko ma defar ko ba biñ ma ko joxee sëñ Xaadim Saar daal yaa ma ko indi ba sama place ma defar ko jox la ko yóbbu sa kër te barki Seydina Muhammad ak waxtu yi keroog ba ma ko yóbbu suñ kër mbégte bi ma àndal bu ma agsee daanaka ndoguwu ma laa wax ku ma ko wan bu ma fa jógee damay dem war ko keneen bu ñu ma ko waxee man leen ci waxtaanu Sëñ Tuubaa lañ ma ko jox ab daayira ma ko jox muy sag bu rëy ci man te dañ ne as gor boo ko defalee lu baax boo ko waxut bu lim ay noonam na la ci boole te as gor boo lañ ne boo ko defalee teraanga mu ne dama ko yooyu ab baadoo la bëri nañu ngeen dëkkal amaana jox ngeen ko dem ndax am loo xam si nii luñ programme la luñ dem def ci saw tur def ci saw sant Sëñ Fallu dem jox la nga xool xam ne lii bu ko toog loo xam si tey jii dañoo defar lu bëri rek ñëw jox la benn kenn mënut a wax ne dañ la koo jox nii ndax ku xool sama tur ngay gis ci lu baax lañ ma ko joxee alhamdulilahi rabbil alamin sant naa yàlla nañ suñu Tuubaa war a dimbale barke Cheikh Mamadou Fara. niru na lu gàtt waaye gudd na ndax njëriñ loo xamante ne bii feeñ na ci li nga wax léegi ci soxna Jaara ci jëflante bu rafet ci ña ko yàlla boolee lool te loolu doon loo xamante ni bii jamono soxla woona ñu delloo si waat ko waxtaane ko ndax comme ni nga ko waxee léegi rek fi ñu toll nii li ñuy wax wujje moom xëppante ësi ba defanteeg yooyu mooy li xew waaye jëflante lu baax moom néew na foo koy fekk fi mu toll nii
ba tax na góor ñu bari fi ñu toll nii sax xaw a ragal ñaari soxna bokk na ci te dañoo war a yor ñaar ba ñett ba ñeent te soxna jaara loola daf ko daan def ba noppi di ko askanale kenn ci ñi nga xamante ni ñoom la bokkaloon Maam Mor Anta Sali comme di ràbbulu ay séri dënk yu baax ay séri rabal booba moo xew di ko joxe naan la soxna Anta Njaay moo la ko jox loolu yaakaar naa boo ko doon war a yombul am sa wujju di jël ay teraanga di ko jox nit naa ko moo la ko jox loolu moom yombul comme noonu ma ko waxee loolu lu ñu war a delloo si waat la xam ne njariñ la te jariñoo ko rek nag mooy tax mu amal ñu njariñ waaye waxtaane ko yéem ko rek du ci doy kon ñu bàyyiloo xel suñu bopp di ko bàyyiloo xel képp koo xam ne yàlla dogal na ngay dégg kàddu gi li mu wax itam ci suñu ànd suñu digganteeg moom loolu du ay fan du ay weer ay at la te nii mu ko waxee nii noonu rek la ko mas di waxee wax ji mos ta soppi te jëflante bi itam firndeel na ko ba mat sëkk ndax Poroxaan gi ku fi ñëw te am ab xamee dara ci Sénégal waxuma la Touba mën ngaa ñëw màggali ko ba wàññi ko te du agsi fii te at mu ne ñu ko fiy gisee nii ren ji sax la fi xaw a gën a xaw a yéex a ñëw tuuti te nee na dafa génnoon kon loolu wax ju am seede la te lees mën a nangu lay tam loolu tam daa baax di wax suñu mbaax rek waaye moom mi kenn gënu ko ndax ku la defal lu baax nga wax ko dëgg la waaye wax ji moom da cee boole ay jëf yu koy firndeel te Cheikh Abdoul Ahad radiyallahu taala anhu dana wax naan nit ki moom melut nam wax nam jëf rek noonu la mel te wax du bëree bëri ba yóbbaale jëf waaye jëf nu mu toll rek mën a yóbbaale ay wax kon loolu ñu ngi lay seedal ne boo jàppee benn jàpp nañ la fukk te lépp itam ngir yàlla jëm Sëriñ Tuubaa nga xam ni moo tax nga jàpp na yàlla mi nga xamante ne lu mat moo ko mottali yàlla ñu mottali suñu kóllëre ba liñ ci yéene ci lu rafet lépp ñu mottalee ko sago te seytaane bañ ci am benn wàll du ko ci am sax ndax sëriñ bi seytaane ñemewu te sëriñ bi rek moo li ñu boole te day pas-pas boo xamante ne bi koo ko bokkal rek mën ngaa waat ne yéen a bokk lépp waaye ko koo xas wuuteel nag am na foo yem ci moom am na fu mu yem ci yow ndax dafa ne suñu daayira dama koy faral di wax ne dañ cee nekk sax te yàlla baal ma dëgg la ay jàmbaar lañ nit ci nekk ay jàmbaar lañ ñu ngi ciy góor-góor ñu ngi ci def liñ man waaye xam gi ci war sax duñ ko sonne duñ ko bàyyi xel te njëriñul neen la maam ñàkk cee bokk lori neen la ndax tarkul jamaa mbooloo moo xamante ni bii dañoo àndandoo di liggéey te yàlla rekk tax nga xam ni doo gis seenu doxin dara wuute ci alxuraan ak sunna képp ku leen bedd ko xamal yow mbokkum iblis nga boo ko xamee boo ko xamul mbokkum iblis nga te dañuy jëriñ ay nit te duñ ko sax bàyyi xel te ki gën ci nit ñi nag mooy ki jëriñ nit ñi Poroxaan ji rek doy na ci firnde tey ci bëccëg rek dama ci def benn jàngat bu ndaw xëy na mënoon naa ko bañ a wax waaye li naa wax moo indi wax te doonul lu ñaaw lees bañ a wax dafa am benn waay boo xam ne dafa ñëwoon doon jaay si xeet yu per yooyu fii lañu fekk ñuy xéewlu bu ñëwee xéewlu ba noppi moom laa doon laajal mbuus googu ma doon mu doon laajaat jox ko ko boo ko joxee bay dem ba muy dem muy sant ak a ñaan bi ma wanee ginnaaw dox sama xol daa am lu mu yëg ma ne lii képp jaroon na passé Touba ba Poroxaan ñëw def ko moom waa jooju képp exemple aajoom jooju nga xamante ni faje na ko fii te booy xool mënu ko war a ñàkk a faj ndax yitte woon na ko loolu donc kenn kooku donc jaroon na ko ñaata ci mbooloo tey ñoo fi faje seeni aajo ndax bu dayre mu amutoon ñu mobilisé wu ba takkatoo mel nii kenn nit ñun bu ko bëggoon ndax mën na ko kon loolu du loo xam ni baatin la sayir si kese
te Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké mi nga xam ni moom la gone yëpp miin booy xool daaraam yi ñuy yéem bi mu koy taxawal lu ci ëpp mënees na romb na juróom-ñaar fukki at waaye warante bu la jam dane moom donte da koy def kenn nit képp jube ci ak xoolal daara yi kenn képp jube ci moom jaral na ko ndax doomu aadama moo toll noonu doomu aadama ji moom la yàlla rëyal ndax yàlla lim bind bëri na waaye ki ko gënal ci lim bind doomu aadama la ñoo bokk benn melo nga xam ni lépp lu mu bind moom la ko terale nit la doomu aadama la te xoolal li yàlla bind kon képp koo xam ni yaa ngi xir di leen jariñ ci kem fànn goo leen mën a jariñ yow la ngay def sax xamoo ko am na waaye ni ko suñu borom di waxee rek ci julli wa innaha la kabira illa alal xaashiin julli booy gis ku koy def nii ci pratique bi da ngay jàpp ni lii lu yomb la waaye lu diis la ci ki nga xamante ne bii xolam xasiyatullah nekku ci mooy ak ragal yàlla mais day reetam fi ne booy gis gars yi dem activités yi dem ak dikk nii da ngay jàpp ne lu yomb la waaye comme tawfeex ak ndimbal dëgg doo ko man ndax liggéey yàlla boo xamante ne bii liggéey yàlla ci jaami yàlla yi la ci loo xamante ni bii kenn ci ñoom mën nga koo bëgg waaye mën nga du la yomb ndax mbooloo mooy doole waxuma dara waaye xew yi ne ci koñ yi rek ni ma koy faral di waxee mën ngaa nekk ci daayira bi doo ci am benn soxla boo leen rombee sax daanaka doo leen xool bu baax waaye boo amee xew da nga fexe ba am numéro suñu alpha wala nga am numéro suñu Mbaye Diop wala nangam ngir lan dañoo yor loo mënta ñàkk te leen ko may dara waralu ko lu may ànd nekk benn kon nañ gën bàyyi xel bu baax xam ne ku ko jàpp nañ la jàpp ku ko jàppul nag nañ maslaa ak yow rek du ndax nañ la ba waaye nañ maslaa ak yow xam ne lépp lu waaye jàpp te jàppoo ko jàppoo lu gën ñun li ñu jàpp te bis dana ñëw nga soxlaal ñoo xam doo ko mën a ñàkk te doo ko mën a amee feneen fu ma ci ñun te ñun yàlla mën naa dogal ñu dund à vie mën na ban lañ laa bañ a soxlaal dara kon nañ ci gën a góorgóorlu baax ñu ngi santaan mbooloo mi ñëpp nag góor rek jigéen ak mag ak ndaw suñu fal nag yow daan la sant naam waaye dañ lay ñaan te sàpp ci yow ñaan li nga njort ci ñun daal ba di ko wax yàlla mi nga xamante ni bii fu dara ne moo ko def lu nekkutoon ci ñun yàlla na ko yàlla def ci ñun yàlla du sa yaakaar tas ci ñun yàlla suñu yaakaar tam yàlla mu tas ci yow di ñaan suñu borom gën a yàggal ànd bi ba lépp luñ ci yéene ci lu rafet ñu mottalee comme ni ñu ko bëggee kon daal na nga sant bu baax a baax di la gërëm suñu Mourtala Gueye mii itam des na ko beral ak cant ndax moom tam ni ma ko waxee woon léegi rek lii muy defal nii di naan nit ma soxmaat yem na ndox moom dëkkal te dara waru ko lu ma jege ndax lii da bokk ci jumtukaayu jamono yi nga xam ne mënuñu koo ñàkk te buñ ko doon jéggaani feneen mën nañu ko am de waaye mën naa am sax nii mu ñu jàppante ak nii mu demee ci ñun mën naa bañ a demee noonu te moom jamono bu ne fuñ ko soxlaa mu joxe ni ko nañu ko bëggee te du ci tricher du ci def lenn nam ko war a def noonu la koy defe te jamono yi médiatisé lañ nekk ndax ñiy def naka su du noonu sax dañ koy médiatiser kon yow mi nga xam li ngay nekk woon li muy dëgg te lu dul dëgg nag fu mu àgg dëgg war na koo romb ndax lu dul dëgg moom mën naa kawe lool waaye dëgg mooy liy sax kon sëñ Mor ñu ngi lay beral sa cantuk bopp te li la ñaanal itam liggéey bi nga xam ni sémb nga ko lépp loo ci mébét ak seen yàlla jotale ci loo xamante ni sax foogoo ko woon fu ñu ciy dégg ni rek yàlla ñu dégg foo xam dana ko kawe ndax yàllaa ko jox ku ko am kon yàlla la ko jox te yàlla boo ko ñàkkati mbooleem soxna yi nga xam ni nag ñoo ñëw Porokhane gii dama leen di beral sama cantuk bopp ndaxte waañ wi sëñ Mbay mën naa dem marché mën naa dem daral mën naa dem fu ne waaye nag la koy yéwénal ba bu génnee ñu sant càmm man cee teg loxo yéen a kat kon maa ngi leen di sant bu baax a baax te di leen ñaanal tey ñaan taxawaay bi gën a yàgg te ku ci ne ci yéen du ma wax balaa déwén sori na ndax léegi dund gi dafa xat maanaam boo fiy jóge rek wala sax bala nga fiy jóge na nga gis résultat bu wér ne moom fa nga nekkoon moom jóge nga fa yokk ci mboolem fànn yëpp lu fi doonoon ak wéradi yàlla nañ tàqali ko moom ba faw lu fi doonoon aaju yàlla lépp faju yàlla buñ wéradi yàlla buñ wéradile yàlla buñ faatu yàlla buñ faatule suñu way dawlu itam ñu ngi leen ñaanal suñu borom njéggalu yàlla ak yërmande yàlla ndax moom rek lañ fa soxla te mooy la fa am njariñ yàlla na yàlla yërëm ñëpp doo fi nekk di lim waaye yàlla na yàlla yërëm ñëpp góor ak jigéen ak mboolem way dawlu yëpp kon daal sant mënta wees cant sëriñ si itam ay jàmbaar lañ lool
man mën naa ne lépp ñooma njiit li moom aw tur la rek wuñ ma yan léeg-léeg sax dañ naa ma nee nañu yaay may jiite daayira bi waaye ñoom lu ci dox ñooma lu ciy dox rek ñooma sëñ Bay Jóob mii kenn demul mu des moo ñu ci mag ci at jiitu ñu ci dégg jaajëf yu bari te saa su jëf jotee moo ñu cee man fopp kon danañ ko beral ak cant moom itam ndax amul lenn lu ñuy def geesu mbay di ca des ginnaaw ak lu mën a xew ca kanam lay ne te gisu ci boppam am na ñun bu ñu ko defoon ñaari yoon ñett dañ ca dal gis seen bopp folankaaru jàpp ne dara lañ ci te mbir mi Sëñ Tuubaa nag moom ku ci gis sa bopp da ngaa xamut ne yow lees bi ba saa suñu faat ku ci gis sa bopp saa soo faatu mbir mi day gën a dox faatu bañ denc ba ñun téye mbir mi dox ndax li koy doxal du ñoom du ñun sëriñ bi la kon ña ngi koy ñaanal bu baax di ñaanal si Alpha Diouf ak sëñ Fallou Galas Diop sëñ Moussa Fam waaye man ab célibataire nag moom ñaare personnalité am daa taxul mu kawe ci man ak ñu fareen moom sëñ Moussa Fam ak ñi si jiitoog ñoom na ngeen ma baal àq sëñ Cheikh Kaala jëwrin gis naa ko fi léegi moom nag ren moom daa am na ñu def moom waaye nag baax na ña ngi koy xaar rek xam naa dina ñëw sax barkeelu ndax lu mu baaxoo def la te ab jàngkat la kon ña ngi koy ñaanal bu baax di sant ñépp daal kuñ tudd ak kuñ tudd suñu sàll mi nga xam ni poroxaan jëm poroxaanama buñ ci jógee tegab déwénam teew moom tam nañ ko ñaanal bu baax am na aajo jooj nag am na ko xëy na lott na ci man lott naa ci waaye barke bu guddi gi attan na lépp muy soxna su baax soo xam ni buy màggal si poroxaan day ànd ak moom fii di màggal si na ko ñëpp ñaanal na ko ñëpp ñaanal na ko ñëpp maase ñaanal ci mbooloo mi te ku ci beru tam na nga ko ñaanal ndax yitte la kat ndax yitte jom yàgg a gaaral la kon daal ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp dëkkandoo yeeg xarit yeeg am di jàmm yëpp ah ma ne célibataire seen personnalité bi daa bëri dara moo tax bu ma leen sant dama ciy jaar rek jàll xam nga yeewu ci kër xam nga jàmbaar lañu waaye yeewu ci kër diwu ko lépp leef rek daanaka dem ak a dikk si moom samay waay lañ nag waaye ñoom daal tubaarkaal la rek ay jàmbaar lañ lool gone yu sawar lañ yu bëgg liggéey bi lañ ànd ak pas-pas ñu ngi ñaan daal yàlla bu leen seen genn maas tiim yàlla nañ tiim seenu maas man moom fi ne ci sama xol wax dëgg ku ma bokk liggéey Sëñ Tuubaa bii fa ma la ciy teg mun ma faa teg keneen donte boo ko bëggee duma ko man maslaa nag naa ko def ndax Sëñ Tuubaa jëm moo rëy ci noonu ba ku ciy yëngu lu mu doon fa ma rëy gi ngay rëy ci man doot ma gis sa jëmm mais jëm Sëñ Tuubaa laay gis ci yow te mbir nag ku ko bëgg mu jaral la nga bëgg caa jariñu foog dalay jaral dara te yéen ñii ñëpp xam naa ne liggéey Sëñ Tuubaa jaral na leen ko ci gën a ndaw ba ci kër gën a mag kon sant leen ak ñaanal leen laay def tey sàkku ci yéen tam ngeen ñaanal ma yéen tam maa ngi sàkku ci yéen bu baax ngeen ñaanal ma kon daal sant naa ñëpp gërëm ñëpp di balaat ñëpp ak tey bal ñëpp ak te ñaan suñu borom boo ñu jéggal jëwri ñi nga xamante ni yàlla dogal na ñëwuñu tam te ay ngant tax lépp ngant bu ci waay am yàlla na ko yàlla teggi bañ mën a ñëwaat ànd ak ñun liggéey bi duma lim di am ñu may bàyyi ñi nga xam ni yàlla daa dogal ñu dem bitim réew itam yaakaar dañ fa am yàlla na yàlla wéral lépp ñuy wëy di ànd ak ñun liggéey bi ndax ña fa demandi kat ay jàmbaar la nga seetaanuñu benn yoon jamono bu ne luñ nekk njanga ca ñu ngi ñaan suñu borom gën a dolli seen i xéewal te dolli suñuy xéewal gën leen a jàppale te jàppale ñu ba li ñu yéen liggéey seen xam lépp ñu def ko ni ñu ko bëggee xam ne kàddu yi nag gudd na lool waaye yéene pas-pas ak yitte rek la waaye soxna yi daal moom santati naa leen de booy ngeen sant leen ma leen nag wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh